asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon wan nan ngay di defee capture d'écran ci seen ordinateur lu simple la dafa am option boo xam ne nii benn option bu ñuy wax outil capture bu ngeen ñëwee fii ci bouton démarrage bi da nga fay cliquer après nga tàppee outil capture voilà moo nekk nii ci kaw voilà léegi boo defee nii gis nga ni automatiquement daf lay génneel benn genre carré comme ni ngeen gisee nii benn genre carré la lay génneel nii nga xam ne léegi li nga bëgg capturer da ngay cliquer nii rek gis nga nii léegi yow yaay sélectionné li nga bëgg capturer ci écran ordinateur bi après boo sélectionné li nga bëgg capturer nga bàyyi soo bàyyi automatiquement benn fenêtre ubbeeku léegi image bi moo nekk nii comme ni ngeen ko gisee léegi image bu la neexee mën nga ko enregistrer par exemple mën nga ko enregistrer def ko enregistrer ko ci sa image mën nga def test par exemple test comprendre voilà léegi image bi enregistré nga ko léegi soo ko soxlawaatee il faut nga dem ci sa foofu ci image xool image bi nga wooye test comme ça moom mooy nekk kii bi mooy nekk image bi nga capturé am benn système bu gën a gaaw nag bu la neexee par exemple bu nekkee ne yow da nga am application bu mel ne WhatsApp ci sa machine parce que WhatsApp mën nañu ko installer ci machine wala lu mel ne application Telegram mën nga ñëw fii rek ci édition nga copier ko nga cliquer ci copier boo cliquer ci copier day copier image bi par exemple fii bu ñu ubbi woon benn logiciel boo xam ne lu mel ne Paint nga xam ne moom pour éditer ay image la mën boo fa coller image bi da ngay gis nii day ñëw de même que bu dee WhatsApp wala beneen application bi mën doon boo coller rek affaire bi day dem bu ko defee mën nga capturer benn affaire envoyer ko ci sa groupe WhatsApp wala ci sa Telegram wala demee noonu de façon efficace comme ni ma leen ko wanee quoi. léegi capture d'écran bi noonu la ñu koy defee quoi de façon efficace su ngeen bëgg capturer seen écran foofu ngay dem démarrage outil capture nga capturer li ngay bëgg capturer soit nga enregistrer image bi soit nga jël ko tamit coller ko ci benn lu mel ne application Word wala lu mel ne genre Paint wala demee noonu wala lu mel ne comme li ma leen expliqué bu ngeen amoon WhatsApp ci ordinateur mën ngeen ko coller foofu su ngeen amoon tamit lu mel ne application bi di Telegram mën ngeen ko coller foofu pour envoyer ko seen par exemple ñi ngeen ko bëgg a envoyer quoi. léegi loolu naa leen ko indil comme information ci capture d'écran bi di leen jaajëfal baax na jërëjëf.